barxama Baay Ñas la ilaha illallah Allahu sal ya rabbi suma salim ala man هو للخلق رحمة وصفاء وجوايا خوي سيدنا محمد صل يا ربي ثم سلم على من هو للخلق رحمة وصفاء كيف تلقى رقية الأنبياء يا سماء ما تولد سماء لو يشاءك في أولاك وخطا جوايا خوي لسن منك دون وشناء إنما مثل صفاتك لنا فيك ما مثل نجوم الماء أنت مصباح جوايا خوي أنت مصباح كل فرد فما تصدر إلى عندك الأدواء لك سات قلوب من عالم الغيب ومن آل آدم الأسماء لم تزل بدمائر كون تختار لك الأمهات والأباء ما مدت فدت من الرسل إلى بشرت خوما بك الأنبياء تتباوى دفلني لما قد ينتهي المؤمن تتبع بك الوشور والتشمع بك اليا وبدا الياء وبدا يا رسول الله يبقى وبدا للوجود منك كريم من كريم أباء كرماء نخشب تخشب كلها بكلها خالدت أبن جوم الجوساء وجول مكيال الجل وأنا بدل فأم كباخ كخم كي يوم بكون بتوع جلوك من يبقى muy na fi Baye Niass doomi Baye Niass ak bàjjen Xalifa mu bàyyi yóbbu ma ne yéen ma ne ko bu ngoy ci Asin la seen nag moo fa dëkk sama maam ndax ci Asin la seen bàyyi dafa ne ko jàkk sama maam jetta ci Asin bu njukki ne ko su ma amaatee doom muy góor muy yow muy jigéen muy yow maam ci Asin la seen juddu di góor mu tudd ko sama maam ci Asin bu njukki moo tax ñaa nga taal ak maa joon njukki àla ba doon loolu lay dëgg la na fi nag xam loolu ñu judd ñun ñëpp fekk fi loolu duñu fekk suñuy maam loolu ànd ak suñuy baay mu ñëw nag jël ma bëggal ma boppam ki ne si bi mu bokkat benn ndey bàjjen Xalifa jur ko yàlla ko yàlla yërëm sama rakk ñi ma bokkal benn ndey benn baay mooy première njëkkeem ci Ndama Diouf bëkk dem moo jaay la gaañu ki day fara yendu ci dëj ba am na fa ñaari fan yàlla dëgg la kon yaakaar naa ne ci sa borom photo bee mooy càmmeñul kii ne photo bële ay sa jàng mu topp ci ma moom na fi bàyyi bokk benn ndey doomi Baye Niass dëgg la na fi nag ba jógee Amérique ñëw këram fekk fa ñoom ki ne ñoom kurasi ak pa barkalla masha Allah sama njabootu bàjjen boobu demuma leen ki ne si présenté ba ko wax mbokk gi ni mu demee ndax ke sama maam Ngoné Ndiaye seen bi ñu ma tuddee ba Jaasin Falo moom la takk jël ko muy soxnaam lu liggéey ci nekk ci kër ga kon tey jii na fi bu doxal loolu ba dëgg ni di ma jox ay yére ma ne lu ma may jirif la ba temps nga ne ci biir néeg la lépp na fi la ba temps ba mu yegg kenn na fi damaa bëgg a yegg ni ci jàng yi nii moo tax waaye kon damay ubbi ba temps ba moom xam ne lu ma may jirif la loolu baax nii moom ko defal sama xew bi bu muy jub si dama sol ko yàlla ne woon na xanaa dama ko sol ci xew waaye xew naa sol naa ko nii fi mu ne maa ngi nii wala nii rafet na ma ne na fi bàyyi moom nga ne bàyyi gis sama bi bàyyi waay ndax kàttuma kàtt yow ko ne jàkk xam ne bàyyi gis sama mooy bàyyi na sobi de waaye nag yéen xel kon du ngay sa maam mu jur ba jël xel rek mu jur walimlaahu xasaan walimlaahu xasaan lana min manaaxiba خلق سبع سماوات تبانا فلينا لو كان يفدى جوايا خوي ينتي الله ممني ماي واي ماين لا دامك سين اخين كالخا امين ماين الى ونصر جوايا خوي اليك فندنا المحاكم شكوى وتلشي تجير سراي ونجوى شوتك بالكتب التي من كونسلت وبالمرسلين منغزين من البلوى وبالله ما وامل بعلمي جوايا خوي سيدنا محمد مي ماي واي لا يبقى ولا وي رب جما كنينا كيف تلقى جوايا خوي واي بكرك درمان ارملو كما جام
mbañ pendaak bëgguma pendaak paate penda xaar yàlla mi ci bopp joor def leen ni lu màggal bàyyi Sëriñ Babacar Si nar bi Maodo Malick nee na joojo waay boo ko xamul moom la ñu woowe Muhammad yaa xaayisal bahri asdaafi india asdaafun bi aduratun axla min aljalami Muhammad lañ koy woowe Nuuru Abdoulaye Seybata Asimin wa Abdul Manafin ma Xusaymi ndokk yàlla yoneen baax na kilaaba aji waaye ne xaway yonti yàlla Muhammad man moom rek laay way kilaaba murata kaabin wal way wa xaalibin wa fiirin wa malik nadatil karami kinaanatun wa xusaymatun wa murikatun Ilyaasa ma mudalin amraay téemi yonti yàlla Muhammad ñëpp a ko way moo tax ma sañcee veeru balaak ma raway sak saajo maam jàlla bu sami ci Poroxaan maama suwaalo bi ci naawel daam camat Bamba nee na nafaani ma lam yakun bi waladi wala bi waldi fataba xaladi ala la si wulida xayra waladi wa xayra walidin bi xayri baladi bilaali wasabi wal umadi salab siasi mi samadi alaw min kulli karimin akramu منامو خادر لو تكرم أزم لو كل كان إيماني ولا سمي إسان لرحمن واجب السباق فلان تفايسا بوما نيراني سوق دفلني نماغل باي سري سالو مباكي ورقا بندر ميتنا بركي مامور جارنا أهو فزاعة القرآن بشنا مدو ولا يسرق بلاكوا بتيارو جوجو واي كابون وعشان والبصير خبروا عجوان نسيندا جمتي يونن واي بكلهم سرور نور واسرار فبلغ المفي النور بشر والنور دونو الوكا فلا تخشوا بلان كم قبل ولا جاني منغلي دوم دا يكن مولين گن يونت يالا محمد مولين من يونت يالا محمد مولين راو فلا تخشوا ابن عبد الله بالفضلاء الى كواكب فاس من مارو لمصطفى مسما گسكم يونت يالا محمد لمصطفى خير خلق الله منسلة له جوان وكل بار رام البرا بايو على جفال مبكنينا بايو على جفال مبكنينا بايو على جفال مبكنينا بركة بندرم بايو تواب نينا لم يبدو مثل مستوى محمد سرا وجارا في البرايا سمدي مد لنا إسلام والكفر ما وبنسيات لكل سماء يقود بسائر والباطل من أتاه لله في كل زمن خدمته عن العيوب السبان والاستغامة وشرفا وأبا لبان كون المستوى رئيسا لكل من خطف دلوروسا خدمته فوق كل رقبة مثال خرق من أبا محمد نسير لم يأتي فيما ملا وغدا لا يأتي ثبت أن ربنا لم يريد مثل الله فمثل لا يريد لو شهادته لو البراء يوم عرست ولد الصفا هو النبي والرسول والخليل وهو العبيب والإمام والدليل براء بعد من خير جمال وشأنه قدوسا خير كمال كون نبي المصطفى محمد خير الورى مختار نسمد ونلين ci diine l'islam ñu bay mu nax leen ji waaye ne xaway yonti yàlla Muhammad mi may way woona leen ci diine l'islam ñu bañ mu nax leen yoneen ya jiitu woon bëgg l'islam taxaw ci nun ku ñu musa tuubloo nga bañ dañ la rey Seydina Muhammad ku mu tuubloo nga bañ mu di la nax boo tubul mu dem bara bi rabbi naas maliki naas ilaahi naas ji waaye ne xaway yonti yàlla Muhammad man moom rek laay way salaatu wa salaam ala rasulillah lii nag dañ ko war na waajal baat yi nangu waaye ku ñu xam-xam ni sànq ba léegi noo ngi yëngu ci yàlla yonent bi tedd ba sallallahu alayhi wa sallam yow la ndax moom tey yàlla da koy defar day defar rek xam nga ne tey yére bi sol ma ko ci xew maa ngi seetlu ma ko sol ndeysaan yàlla def sama jàmm nii ñëw di tagg sa baay ndeysaan Baye Niass cay tagg ñëpp tagg Sidi Asmaan waaye na fi radiyallahu taala moom tu yaa booy Seyda yaa booy Seyda yaa baax walaay walaay ku la ne jàkk xam ne Baye Niass la walaay ndeysaan waaye nag barxaama yéen ma leen ko nu nga yee sa maam la taal ak maa jox barkalla masha Allah ma ne dama saas ma joro fay saas ma tënte ndele jaay jàpp fi joro dera paa la nera paa la dama amal nga sobla damel ma samba tag ko ko du samba ay si tak Fatma ak Joor ndeysaan juróomi liggéey lañu waaw daa xew rey seen bàyyi su la neexoon addiyaay ma loo ci lekk ma kay ji waay si ma ngi buro ma ngi Pape Si ki may teral ki nga xam ne su ma nee jëpp Medina sama néegi bopp sama lekk sama naan njabootam gu góor ak gu jigéen ñëpp daw ci sama ginnaaw say doom bëgg ma nga bëgg ma di
dafa teg man lu baax dafi bàyyi ñes Kumba Abdalaay ndeysaan kenn du na fi kenn moom yaa soxli mën na teeb bi fi tal naa di ba seet yi ba ndeysaan na fi bàyyi kenn na sama waay man yaay sama xarit ndeysaan xool lii lii rafet na ak ni ma ko sori ndeysaan solo ma ko ca xew ba nga yaakaar ne moom laa ko xool man ma yaakaar te kat dama ko ne jàkk ba mu yàgg ma ne lii daal digal ma denc ko ca xew bu man ba ñu tuddee ma tey guddi Seydina Mohamed tuddee guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alxuraan tey jërëjëf baax ma sol yére bi kaamil baa nga nee ca biir mais lii inna lazina jaa'u fiinaa lanahdiyannahum subulana wallaay borom 33 da mel ni ci Kajoor. ndeysaan ma waa jàngoo borom Kajoor. fanweer da mel ni ñett. waaw man fanweer ak ñett mooy 33. mooy 33 yow kan ku yu da neex a jàngal. waaw ma ngoog. wallaay maa xam ne fanweer ak ñett maa xam 33 mooy fanweer ak ñett. Yaasin boo déggee Fatou la kon muy ndaw te Ndeye Jaay jàpp bi la Ndeye Rabana. dama amane ngoon a sobe rek da mel ma Samba Takk ko du Samba si tak Fatou maa ngi yow xam nga du ma gën bu mën a way du ma gën bu mën a taasu du ma gën bu mën a dara waaye noonu nga ma bëggee daf ma ci sax. ndeysaan su ma ñëwee gàmmu gi fu ma fa nga toog laay toog maa yow ñooy dend loo wax séeréer ma loo am jox ma loo am sa mbàcca bëgg ma loo ko am présenté ma ko lu ma looy wax te waxulu ma la ko du la neex. ndeysaan loolu laay xamal sax yow mënoo li may wax. ndeysaan barkalla macha allah na ñun suñu maam yi ci yéen a bëri sëy ak suñuy bàjjan waaw suñuy maam ak suñuy bàjjan ci yéen rek la ñu sëy xamuñu leen ñun liggéey rek ñàkk lañu xam kese lañu xam. yes bu mbab da laay yàlla nga gudd fan yàlla nga wér yàlla na nga gën ak sa njabootu jullit yàlla yëpp ak koo bokkal nee koo bokkal maa ngi tabarkàlla macha allah loolu yàlla amoon lu ma lay wax. kontaan nga ni loo bëgg yàlla jàmm. yaa Seyda Nafi li ma la waxoon ci Nafi mii mu war koo teg Baye Niass ah jar na jar na man sa rakk maa lay nuyu di la ziar wax nañ ko xoolal xale yi sax moom ngay xool la jox sa wàcc dama koy waay jënd essence gasoil di kontaan ci yow di am jiw mbégte mbëggeel bi mu nu bëgg ko sama mag ji mi ndey ngoone wax dëgg yàlla solo bi Miss Bambey muy dem ci guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ah yonent bi mu lay bàyyi ak yàlla rek kum far mu ngi lay fu ko Miss Bambey yàgg fi te lool te wér ñëpp dañu war a soppante na nga fi yàgg lool te wér Niass waaw Nafi dama ko doon tabax yonent bi waaw man la pen maa fa ñëwoon te doon la si moo ko joxe ma jox la ko. gëm naa ko incha allah rabbi dinaa ñëwaat si kar si dina gën a jolli incha allah Niass kontaan nañ torop nag bu Maurice mi nga jox sama mag ji de kontaan nañ ci lool ay bubbi waaye bii moom dafa jël coupe bi moom bii moom macha allah ma soog ko day ñëw ma kaamil alxuraan décoré ko. gisoo ko bi mu ko solee tey jii kaamil alxuraan lañ ko jox guddi gi ñu tagal ko yonent wallaahi te yëfi yonent bi rek lañ def guddi gi ñu tagal ko yonent bi rek la sa maam way yonent bi la sa baay way Niass Kumba Abdallah kontaan nañ trop macha allah nga jox ma ci yow ma ko laaj du fan ak wér rek lan lay ñaanal non xam naa waaye itam man sax bu la neex nga jox man de maa ngi lay nuyu man Seydina Aliou di càmmeñal ajaratu Miss Guèye bii man Alaaji Aline Diouf maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay di wax ni ñii li ñu wax dëgg la rafet na Miss mi bu mi ngi ko jox mbu bii nga ko jox sax tey ci la sol men dem ci benn ndaje ñu jox ko fa kaamel alxuraan décoré ko ko bi mu ñëwee ci kër gi ñu taggal ko Seydina Mohamed ndax dafay war a dem ci guddi guñ ko tuddee muy guddi yoon ci yàlla Mohamed mu war faa dem soxla na fi ñun ñii noo koy taxawee bi ma ñëwee man damaa ñëwoon di ko siyaasi rek bi ma ñëwee fekk fi lii kon yow na fi bàyyi yow yàlla yàlla guddal sa fan barkeel la barkeel sa njaboot bàyyi la fi nga yàgg fi lool ndax baax na giwél dañ ni baax na la ca wàllas baax ko am na jël sama góor ga ni kon bon lañ sànni kon na fi yow mënoo ñàkk baax rek am solo baax nag alali yàlla xarit ba la koy jox tubaarkàlla jox na la ko yàlla may fan gudd barkeel sa njaboot man de gisaguma la waaye kontaan naa ci yow yàlla kontaan ci yow ci barke Baye Niass moo tax nag ma ni barxaama Baye Niass laa ilaaha illallah bu ngeen ma laajee ko àndal dinaa leen wax ni barxaama Kaolack laa ilaaha illallah laa ilaaha bu ngeen ma laajee ko àndal dinaa leen wax ni barxaama Kaolack laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah